mom suñu lum def wa daf may wo téléphone bala muy indi adé bala muy indi adé cheikh wa daf may wo néma badjan lamu soxla ci jëm ci magal gi joxna ko ko ba na doyna ba mom néma waw mu néma bay mu diké moy sama bay damay konté limu soxla ba mu néma doyna manako fi ak magal gi soxlaato dara munema waw muné mu jox bay ma diké ba bay ma diké mom néko soxlaato ma dara fi ba bu magalé ba ñibsi mu wo yaayam biko jur doxé ak mom nonu wo bay galas miko jur doxé ak mom nonu wo soxna yaasi néko dépense wér bi ni dama bëgg nga calculer ma lépp ñaata la mu bayiko ci kër gi barki señ fallu momako wax ba mat ko nga ko yalla bu lay jatt ci waw lolu manam ñun lay waxale rek lolu demba xeyut xey rek def lolu xam nga cheikh bi dalay tidjil bala ngay dem dalay tidjil débat yi porte yépp lay tidjil premièrement néna cheikh abdou karim waxnako néko dem na bay japp né mom sax seigne fallou du bayam ngir mëno né yow sa bay mënul nek khalifa général nga yor ben mbubu rek boy sol té sa bay nek khalifa général nga yor ben mbubu kessé boy sol cheikh abdou karim né day dem ba mbubu mi fi day dem ba ku yag ci daara day xamne mbubu day bu ñak bi té day dem ba dakandé collé lolu seigne abdou karim moko waxtanal cheikh bi vidéo bobu ma ngi ak mom ndax seigne bi bu tok ak cheikh bi dokay wax yo xamne yoy wax yoy ci vidéo cheikh bi kep guko mëna amé mu wax koko dem ba mi suma djumul 2018 2019 pour won len xeur rek jël leppam djebal cheikh bi mom yaay cheikh bi la doon woyé yaay mom yaayam duko woyé yaay badja na ngi ni sédé nako xam cheikh bi sax yu day wax né doomi mak la mais doomu mak la pour ñu confirmer ko moy ay doomi bayam sax dañoo am ay doomi ko mak mom waaw waaw ñom sama ñom badji na ngi ni am nañ ay doom yu mak cheikh bi man mi am na sama papa te ñom ñoo bokk ak pap ñom ñoo bokk benn bay ñom am nañ ay doom yu ko mak ñom ibrahima ndaw mo mak mo ko mak mom yak cheikh bi lu ngeen bokk bab dio moko mak yak cheikh bi lu ngeen bokk mak cheikh bi waaw ñoo bokk dañu bokk baax dexna fini ko ko bu ne la do sama papa am na doom ñoo mak jeexna kon bu ne la man doomi mag la kon bu ne la doomi mag la yow man nga japp ne non doomi mag waye doomi mag gi lolou la lay doon ku dem ba am ay seut yo xamne ñoo la mag koku am na yenn wax yo xamne bu lay wax da ngay xamne li ciobru seigne fallou kessa la seigne fallou mom moy doxé nonu man xamna ne yow mbeur mo xamne nga yow ci ndakaru ken atunu la jeewrun dem ba gis ko ni rek barki seigne fallou mbacke amul kum lijeent ci aduna taxu dama leg meuna leg sama ñeuf ci ñu man sama 10 ans mais dina ko dox kenn ku teen ci kaw waaw jeewrun jeewrun demba amul kumuy lijeent ci aduna 2018 dañu tok fi ma tok fi ci bureau bi may facturé ay facturation ay don ma lay won ne xeyut xey rek jël leppam jëbël serigne bi jël leppam jëbël cheikh bi dedet yow ni dem dafa teewon de luma wax lu deung rek nema na nga wax lo neex dafa teewon te ñemelu kenn ñemawul day facturer damay facturer facture ay don jamono bobu cheikh bi mi ngi jënd gasoil mo am gasoil lu bopam am lo xamne bo nga waxe da ngay setantal li ma lay wax may facturer am ben facture bo xamne facture bobu cheikh bi mom moko mom facture bobu ñewut bobu jeewrun demba mi amna facture bobu fum ko duggal ba duggal benen facture jambour cheikh bi woko sama kanam ne ko ana facture nangam dang ko charger wut muneko dedet nangam cheikh bi ne ko barki seigne abdou karim la la wax da nga japp ne am nga fofu lo fa meuna am motax nga def ko way nañ dem dir facture bu ngeen charger sama facture duma charger kenn sama bon ngeen ni daw dawrine mamna te bobu jamono bobu man ci sama xam xam fama tollon buñ ne ma cheikh bi dina am licence hydrocarbure dama nan dedet tax jamono bobu ministre bi dafa baré won licence hydrocarbure daf ko baré won muñoko jamono ngi new li ab dir manam li nga japp ne fofu non nga japp ne dang fa am dara fofu non nga japp ne dang fa am dara ba tax charger wo sama bon be jamono ab dir di ngeen dem ñooñu do leen dawalati man samay bon ngeen ni charger te fim ne japp na ne ay bom lañuy charger te jappuna ne jeewrin demba limi am ci bon yoy amuko won ci yele mu don xunto
Ak fils demba wowe serre bi ak fini serre bi rombé moy digënté rond point hôpital bi ak buntu ker serre bi serre bi droite légui ñom ñi ñu jax jaxlé ñom ñëf ñu jaxlé serre bi yëm ci xol ko xol ko xol ko xol ko xol ko mom ne ko mu ko wa ma ngi dem lijeenti leen ya nga auto do fa nané bu mu xëyé yëndu wu fa mais li leen jaxal moy bamou xewé kenn ku ci nekk di natal la koy wo cheikh bi ak kenn lañ ko ak fuñ koy wowe bi ngeen di wo cheikh bi duggu na fi sok bi am te digënta fi sok bi am ak fi ngeen ko wé tolul ni comme hôpital bi ak fi han waaw kon ya mom yagna woné ay kemtan ak kimbir fi la tek sa tank bi fi la def daw dañu tok mu né cheikh bi wadjal de lepp lo joxati seigne abdou karim na la ko dello xamna né jamono yi mom nelawut mom waaw mom jëw ni dem ndax cheikh bi pour nga top ko ci jëf koko day yéme lol té mom waxnako ba nopi té homme de défi la gis nga buñ né suba lañuy ziaré ji dama yék ci mbar bi man ci mbar mi ci kaw la fanane dama fanane ba goudi man dem na ci ziar bi ci gënd gi dem nañ ci ziar bi cheikh bi di joxé ay ziar ba joxé ay sako yéet ci ziar bi dé barki seigne fallu mbacké légui ma ngi dégg ben men mer nan ko xey ñun mom dañ dan ziaré sax mom far nako ziaré mom ci gënd gi man am ben mer ñom nek na ñom yéet lañ dan ñom yéet lañ dan yobbu xuma sax wa ci bir genti gi rek way cheikh bi dam di wacce bo genné wax saako yeet yi jox señ bi am maire bu nan ci genti gi mom da dafa ziaré ba ñun liñ dan ziaré sax mom joxé walé nako motax kon bu ngeen né bu rafaay né nit ñi dañuy wajali wat lool deug la dañuy wajali wat té wajali gog tamit jëwrin demba mi ci la né dafa waji wat da xamna tay fi rew mi toll cheikh bi yëkëti 20 millions jox señ bi yëkëti ñaar fukk nak jox sëriñ bi yëkëti 100 canettes jox sëriñ bi man am na lo xamne dama lan cheikh bi est-ce que bayina ci xel mo lan mo ngi lan sëriñ bi ma gël gu jotagul nak de xamna li ma la wax mbacké ah gis na ak camion ndox bima gis bi rek mom na fonku na douci ci souf bu manké ndox wala douci ci souf bu mu tilim donte amna ci ay talibé nak amna ci ko xamne na farlo né mbous mom du taxawal ci kébi comme mënugun li jëwriñ jëmbari def mënugo li jëwriñ cheikh khadim djundi def mënugo li jëwriñ magget di def da nga xol fo xamne yow mom nga fay farlo rek japp fa ci magal gi bu len di dewone seigne touba mo lay yëkëti fofu ñu jox la lenen ndax jëwriñ demb mi daw bi muy joggé ci magal gi pass ba muy ñibé dañ ko ko envoyer sama kanam ak lam fa jëf lepp pass ba muy ñibsé dañ ko envoyer une semaine wona ma téléphone Diourou Ndiom lo mo wax bu mo woy téléphone lama defone ci magal gi yeb Seigne Touba fayna mako waaw kon ngay def ci magal Touba mo dem de ñaar fukk bu mo def daal mo magal yeur ma 100 francs mo baye fi mo ñaar fukk yeb nga yob lepp la yob rek serent bi non lay def 100 francs duma ko fi baye da nga ñime fa ngoy def rek waaw baye bu mo ñewé rek Seigne Touba fayma te bo xolé bouti mi rek nga xamne gij na nelaw waaw cheikh bi ni mi tarbiya mune ma amana ko cheikh bi ñata la joxe mune ma joxe na 20 millions ak 20 nak ci la commencé wote man di outi nak man waju mo ray nak waye momo duggal ci nak bon way ali mune ma 20 millions 20 nak la cheikh bi joxe lané sama yaay mune ma manako dépasse wër wi yeb la lay jox wër wi buma kenn laaj deureum nak lay outi ta amna yuma amo gum de dana doli ah inshallah dana doli
Inch'Allah. La répétition est pédagogique. Le rappel profite toujours aux croyants. Il faut que les gens soient là. Ils sont là. Ils sont là. Yalla daf ñoo dimbali jaaré ko ci mom mi tax ñuy dundu bamba ji buñ ko dundé tay muy neex mu yalla ak mom la man mom demba comme ni mako faralé di wax noppé guma sax pour wax ci mom mom commencé gumako té xamna duma ko commencé adi yépp ndax da fay ko xamni ni dafa deudmal tolu cheikhou ndigal yi mu doon ay tol yi yaatu ndax ko xam cheikhou ndigal xamné tolu seigne abdou karim kessé moy tolam da comme nga xalangu dajut souf te mu ngi koy jema dajal koku duñ ko wax jaajeuf waye da ngeen koy ñaanal carton buñ ko ñaanalé carton ba ci kanam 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 ñu doga wax ci mom waye man mom noppeguma ngir wax ci mom ma leen di jaajeufal yeen ñep bu baax baax yow yow jeerun demb lim wax deug la ah mané jeerun demb lim wax deug la lim jeerun bi waxé né mom da nga fexé ba wajj magal ñane mom lé bi ko serigne bi waxé né ko da nga fexé ba wajj magal gi amona ben keur fe ci Touba Oual ba ñena amona ben keur fe ci Touba Touba Oual Touba Oual ba nga xamne mo nek boy deug Touba ci antere ba amna ñaari ñaari keur yu mo miré nga xamne ñaari pak yu miré la ñaari keur yu miré la 2016 bi mo señ bi waxe ni waxtan nak man ci magi rek ci lay ñew ne wo wote ne nañ mako jaayal ah neena bi ge señ bi woyé bo xak mo ci magi ci rek wote ne nañ ko ko jaayal mo jigi ma wotafando yi ñene mu jigi mu wotafando yi wa yow man sa demal jox ki ñu xol kër gi limu wara jar waye ñaari kër limu wara jar ah mu ne ko way demal yob fa ko xol ay mu xol ñu xey mako xam ñaat lay mëna jax ci ñaari kër yi xam na le dem man am tafando yi ne ko baxna ñay dem di waxale dem di waxale dem di waxale naw neena gaay demaka dikk rek di waxale waxale bi nak xaliss teuw genn demna ba ci tabaski bi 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 ben mécanicien dem fa mune dafa am ñu wax ba paré mune mané ko légui comme da nga fay dëkk neena ñu wax ba nopp mune ko ginnaw da nga fay dëkk ta man kuy dëkk Touba lay wër bo ñu wax mané ko bo fayé 13 ma jaylako ñu wax mané ko bo fayé 13 ma jaylako bo bëgg xaliss bi mo tax mom bëgg xaliss bi genn rek ma dem wax ko sëriñ bi mo tax mom ah néena bob nak djublu ci lén lu bëgg xaliss bi genn ba mën ko jox sëriñ bi waaji wax ak man néena waaji wax ak man ñama xamna ne amna ben way bu ci bëggal duggal 7 millions ak ben auto mune ko xamna la amna ben way bu ci bëggal duggal 2 millions ak ben auto mune ko yow afé mune ko yow afé man soxlo mo auto xaliss la soxla nuñ ko téyé nonu xaliss nuñ ko téyé nonu bu dé jonne nga ci bu dé jonne nga ci suñu ñëwé Touba non lay andé yow dem jox ko sëriñ bu ma ñëwé Touba non lay andé yow dem jox ko sëriñ waaji sa suba ga ñala ci suba ga man ma tok muy aljuma mom mo tok muy aljuma mo wo afé afé da ah gaay da xamna né waji de balay gisugo nangam la afé nak ah gaay dañ wax ak way waji batay gisugo mu ko maneko yow afé muneko yow afé keur gi bu jël keur gi bu jaxul liñ ci jëkatu muy 20 millions da na ko gaddu ci sama suñu dem jox ko sëriñ liñ ci jëkatu muy 20 millions da na ko gaddu dem jox ko sama sëriñ da ko genn sama suñu dem jox ko sëriñ da na ko genn ci sama société dem jox ko sëriñ bi afé na ma ha né afé nako ah maneko wallahi awmu ci sik sak magal gi bu passé te keur gi jëlul te magal gi bu passé te keur gi jaxul mën na baña gawa jaxati keur gi gay soxla nañ ko nangam maneko lima wax def ko téré ah maneko keur gi dal gay soxla nañ ko muneko waye man lima wax def ko téré semaine balé passé lako wo comme keur gi jëlul dal nako ah ginaaw keur gi jëlul dal man dina oud luma gad dem jox ko serigne bi ndax dañ ci waxtan ci magal gi duma bayyi ba waye duma bayyi ba
magal gi dess ñetti fan may dem ci serigne bi lumuy wajé mag kon néna serigne bo wa lan lay wajé magal gi amna lu ko wajé nak donte sax amna lu ko wajé nak nañ ko bokk wajé ndo mag yow waye daf ko né nañ ko bokk wajé ndo ko mag yow té loolu la tak bokk wajé ndo ko nak néna bokk wajé ndo bobu nak motax ba fi mu tok ni mo ngi wajj xamna dimanche bi dina demat serigne bi té xamné dimanche bi dina demat serigne bi bu ko suñu mom dogalé ndax lam ma ci dey lam ko ci dey mom mu deg ko wax mako ñun ñaar mo ko ñom ñaar bimu ñëwé néna bimu ñëwé dafa am lu boss dem rek daal dikoy baye mu dem mom xamna lima ko boss té mom señ dem mi xamna lima ko boss bima noppé ci mom té bu noppé ci mom bima noppé ci bama ko woyé téléphone né bimu ko woyé téléphone ma noppé ci mom Bakib Cheikh Abdou Karim waatu mom mindeef nañ ko magal gi nangam néna Bakib Cheikh Abdou Karim Bakib waatu mindeef nako magal gi nangam mukk ci aduna kon bo wa duma xam lima señ bi defal néna boba kon du xam liko señ bi defal señ bi def na ñëwul dama bëgg ñu sék magal ah señ bi def ko dama bëgg ñu sék magal gi man mi ma ngi tok diko dégg seen cheikh bi dama ko woon pour ñu sék magal ah seen cheikh bi dama ko woon gi bëgg ñu sék magal mak mom dembi dama ko woon mak mom pour ñu sék magal néna dembi tam mom daf ko woon ngir ñom ñaan ñu sék magal ñom ñaan lama señ bi def rek la ko ah néna ko señ bi def rek non la def demba xamna ni dal nañ fi nek rek néna nañ fi nek rek ci magay yalla gi ak mbax yoonte bi sallallahu alaihi wasallam ak serigne touba giñu gëm sama baye dama sna tok néna way joom bu gëre mos na tok sama wajur bu jigen nek ci taw néna bi way joom bu jigen nek ci tawat bu sax samedi ma dem fek fa ñom ten ni néna sax samedi ma dem fek fa ñom bajanten mi dal di genn dal dem bo newe ba gudd ba ngon ma ñew néna ten ay kene nangam nang néna bu dé ba ngon rek mu dal di gaddu am yum gaddo dal di ñew indi len néna def nako nak lu bëré bëré néna benn suba tel mu joggé Dakar gi dem France bu bëssat mu nuy wajjo mu goor won ko ginaaw dem mu waat mu ñew mu ñew mune ko ba xam nga serigne bo mën dem makusut mune ko ba xam nga ni serigne bo mën dem makusut mune ko waaw mune dewuma sax ci benn serigne mune ko ah degg li ma wax lool rek waye Dakar gi ñu nek ñu nek neena serigne sutuko fi ndax amna serigne fallu ak cheikh abdou kemb ak fallu xamna legi ma xamé lool nak fim toll te legi nak mu xamé lool fim toll ni legi nak may gis bu baax baax te legi nak may gis bu baax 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 ay beutem leer na de neena leer na de ci limay gis serigne fallu rek lay gis te serigne fallu rek lay gis bon dem ba yow mi neena dem ba yow mi sa xel na dal rek neena sa xel na dal bu baax baax leen nga ma pelé neena leen dal nga ko pelé am nga baye muy am nga baye am nga serigne man nak neena mom nak amu baye neena amul wayjur serigne la am waye cheikh dou kem moy sama baye waye nak cheikh dou kem nak moy wayjurum waye li gëna neex waye ne li gëna neex moy ni ma takko cheikh dou kem mbak ni mu takko cheikh dou kem mbak non nga takko neena non nga takko ak mom dama ma sa tok fi neena fa ma sa tok fi reer ba ci yag neena mu reer ba ci yag may yëngatu ci sama bop ci xel neena muy yëngatu bopam ci xel yëngatu li ma ci neex te yëngatu gi li ga ci neex serigne bi du dugg ci kessam bi te xelam demul ci man moy serigne bi du dugg ci kessam gi te xelam demul ci man waye yewit duma dugg sama biir nek duma xel demul ci neena dugg mukk ci biir negam bi te xelam demul ci yow xam nga ko sax te yow mi xam nga lool neena lool nak kuko am sa xel na dal yow visuel dem rek neena yow dal visuel dem rek li aduna li fi nek neena aduna li fi nek ak li fi baxo moy wax lo xamul moy wax lo xamul wax lo gëmul wax lo gëmul wax lo xamne bang koy wax xolam kiyan rek motax nga koy wax lo xamne bang koy wax xolam kiyan kep motax nga diko wax lool nak mo baxo ci aduna ci bir baxo gogo nak waye nak ci bir baxo gogo yow ak man ak mom ak kenen dañuy xam fiñ dox jëm rek dañuy xam fiñ dox jëm rek dox jëm moy Seigne Touba Seigne Fall Cheikh Dou Karim Mbacke neena fiñ dox jëm nak wéso Seigne Touba Seigne Fall ak Cheikh Dou Karim Mbacke falilu doxuñu jëm fenen doxuñu jëm fenen fofu nak bo fa jëmé rafay wax na ko kérok ah neena wax na ko kérok ci kanam serigne bi cheikh bi daf ñuy wax né nako cheikh bi daf ñuy wax né ku ngeen xulol yéna ko togn ku xulo yeen ku xulo yeen yeena ko togn neen xa lol metti na nit ki bo xulo mom ya ko togn nit ki bo xulo mom ya ko togn ku xulo yow ya ko togn bu xulo yow ya ko togn seigne mi ne tek ba cheikh mi ne waxat kuma deg way ndax lol da ko neex amna lo xamni ndax amna lo xamni bu ko geume tane ci lu way mën def rek lo way mën def rek bo waxe mom bo waxe mom ya ko togn man fi ne sama tam da bari neena mo fi ne mom ak yungum da bari lol li lay wax ali ne lol lay wax ali momi jangi tubab no calcul ne no calcul waaw dox fima dox jëm no calcul ne fim dox dal jëm fo no calcul te gem na ni fegg ma jall rek da ngay fegg rek mu jall bu lo fekke di nga melni dom ci ni wala ci na du dur du xex du xulu waye suma lo fekke waye bu lo fekke di nga la fu mu jall man lolou mom ne mom dal lolou xamnako bu baakha baax
Quel du ma quoi? T'as quel du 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 quoi? T'as moy def di rek waw di nga jëfël walli lo xamné né di nga jëfël walli lo xamné da ngay toll fo xamné lay ñëw ci yow mom mi ngi ko jëfël bu ko bëggon nang itam né duma la nek lool nga nek ak mom waw bon dal ñana bon dal na ngeen gëna gorgol rek di nuyu bax ñom badjan nga xamne degg na li jori bam wax ci mom nga xamne degg na li jori bam wax ci ñom nga xamne ñom nga xamne ñom mom ñom moy dañu ay xaritam dañu ay xaritu demba dama koy wax ñan daf ñun talibé seigne touba lañu dañu bok ci fami bo xamni waye dañu bok ci fami bo xamni ñun musuma gis diw méré sama xam musta gis diw méré mo xamam ñom musu nek alaji fallo mi dem makk dama nak yaama gën ñane bi alaji fallo dem makk dafa woni yaama gën wax na ko ci kanam badjan lim meuna muñ jimmako né mom jimmako mënumako muñ de waaw néna waxul né mënuko muñ de waye dafa wo jimul xalatuma néna xalatuko sax lim meuna def mu xalatumako néna xalatumako fiñ ko mëna taxawlo mënumako fiñ ko mëna xarlo jëmmako kon moma gën waw won waw ku mel non néna ku mel non nak way néna way yalla bolé ak mom bolé yalla bolé ak mom waxnako néna waxnako né fallu préparation de mak yépp sama xol mu setoy musuma ko lijeenti bama demé lamay def dem mi la ko bolé né bam defé limi def dem mi la ko bolé légui ñi ko yob mak dem balen xam ba légui ñi ko yob mak dem mi mo len xam bam joxe xaliss ba dal jox numéro ba légui fam bi xam na né papu magat lama tek ah né ba légui xam né sax fam bi japp dina ko jappé ku magé sa magé lool lool lo xam na lool lo jappé ah né la xam na lool la koy jappé dem moy wax ak mom ndax dem moy wax ak mom waye bis bi nga xamé né waye bis bi nga xam ni fallu fallu dem na aéroport né dem na aéroport fa dem dem aéroport ba nga xamé ni ba nga xamé ni tok na sama 16 bi digënté 9h ba 10h ba bëss téléphone yi néna gis essatu yi muy tagato ah néna ci rongo ñam doora génné waay néna musuko li jënd néna da koy xol ni rek rongo ñam daali génn waaw waay mais du xol bu sedd waay nak néna du xol bu sedd néna rongo ñam du xol bu sedd waay nak xolub yermandé mo gën ci mom néna mujj gi nak mu toxa bi sax mu xolat ko rongo ñam génn né ci la ko bayé xol ba nim ñëwaaté waaw ñam bon dal ma lay li gëreum ñene mo ngi leen di gëreum te di leen ñaanal li seigne ada fall wax ñene li seigne ada fall wax xomu seigne khadim tioun ne deug la ne na eutub chef de kiri mbacke yoonu mourid bi yoonu mourid bi ku bëgg nga am talib ministre adam sen kenn ku ne bëgg nga am talib ministre adam sen eutub chef adam sen way eutub chef adam sen ku ne bëgg nga am talib ministre seigne demba sen aw ne nañ ko lay badjan ma amul bëggu am talib ni mel aw bon dal ne na bon dal ma ngi leen di gëreum hein te di leen ñaanal yalla ñu na suñu ñaan gi rek ñun na suñu ñaan gi nak seigne fallu ak cheikh abdou kërëm lañ koy tuddé ne seigne khadim wax na ko korok serigne mi ne ko seigne khadim jox na ma téméré jooni xol bi mi ñaar bëkk dem boosum indi wat ci bisu cheikh bi mo nga fofu touba mo nga touba fasiyé ko defal talib seigne touba li wax deug la touba bo fa demé teud nelaw ñe teud nelaw ba heure bu la neex rom ben canette mu fël la nga fël ko rombu jall ne do ko fokh ne ko tej dem def ko ci malit ba waye gis nit def lu bax gis nit def lu bax mané la jëndal tiep mané la jëndal tiep jëndal nak jëndal la soble jëndal la dewlin togal la yakal la nga lek ba suu te fasiyene xanté ak morom ja na ba di nga am dara dedet man de mënu mala jox dara dedet do am dara sax waaw ci aw da do am bon nañ xol ni wara def diko def kon nak nañ xol ni wara def te diko def lolou dafa am solo lolou dafa am solo.